الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله mbokki daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa jëmm di leen baalu àq te di leen baalu àq it di ñaan yàlla yàlla boole ñu jéggal ñu tewee ko at yu bëree bëri te lépp luñ si jaamu yàlla nangul ñu ko ci barke alquran. macha allah kon ñëwaat nañ tey ci daara ji mu mel ni ñaari fan yi ci ginnaaw dañoo ko woon a jël feet naa yitte yi ak yenn coono yi te àjjuma yi daanaka léeg-léeg day xat lool looloo tax ñaari fan yi daanaka déggu leen ni waaye alhamdulilah bi yàlla defee ñëwaat nañ tey kon tey ñu ngi ñëwaat ci daara ji tey di nuyu ñëpp mag ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi nga xam ne lii buy am à grâce ak ñoom kon ñu ngi leen koy njukkeele bu baax a baax di leen ñaanal yàlla def leen mag ne yàlla gën a taxaw seen mbir dëkk bi fépp foo xam ne bëgg nañ ñu hegg fa yàlla heggal ko fa ci jàmm ci xam-xam ak lépp ak ci koom-koom macha allah ndokkeel yooyu nag ñu ngi ciy jiital al imam Baye Abdoulaye Touré nga xam ne borom yitte la ndax lii buy am ci yitteem la kon moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu borom dëkk waaye mel na ne bu nuyoo ñooñu laaxaale nañ ñëpp ginnaaw loolu ñu ngi ñëw ci biir daara ji fii di nuyu ki nga xamante ni mooy magu daara ji di al imam Mouhamadul Mansour Touré nga xam ne wax dëgg yàlla waxtaan wi buy neex ak buy rafet lépp ci moom la ndax am na ci taxawaay bu am solo boo xam ne wax dëgg yàlla lii buy am yitteem la ndax yitteem lu tax mu nekk yitteem mooy moom moo njëkk a ñëw ne ci jàkk ji nga xam ne moom kenn ci ndung daan def darsu bi toujours mu dem ba xam ne nag darsu bii lii duut loo xam ne lu war a tënku la lu war a tàllu la pour dem ci ñëpp moo xam ne dëkk bi am na ñu fi nekk di jéemanti ci xam-xam mu ne nañ leen xëcc pour ñëw ñu wax génne xam-xam bi nga xamante ni moo ne ci dëkk bi ndax Kër Ngatan moom bu ñu koy wax dëkku xam-xam la waaw ak foo mën a dem ci Sénégal fii buñ la laajee foo dëkk nga ne Kër Ngatan bu fekkee kala laaj xam na kuy Kër Ngatan mu ngi séntu ci yow xam-xam alhamdulilah ba yàlla def na képp ku fi jógee ak foo mën a nekk yàlla def na kaadaar nga fa nga nekk ndax benn boo fa nekkee ci njiitee ngay bokk waaw booy science di xool ñi ne ci biti ak ku nekk fa mu taxawee rek boo xoolee mbiram da nga xam ne kii fa mu nekk ci njiit ña la bokk kon loolu alhamdulilah ak grâce ak ñi nga xamante ni ñooy magu dëkk bi nga xam ne loolu ñoo ko suuxut ci ndaw ñi tey nag daara ji dafa ñëwaat ak beneen taxawaay dafa ñëwaat ak beneen sëriñ wala beneen dongo boo xam ne mu ngi bokk ci daara ji dëkk ci dëkk bi yaroo ci dëkk bi nekk di borom xam-xam muy kan Seydi Omar Touré nga xam ne wax dëgg yàlla sëriñ bi di Mouhamadul Mansour Omar mu ngi ci suufam di sàkku xam-xam ci moom kon tey moom la daara ji invité ngir mu ñëw nafaral ñi li nga xamante ni moom moo nekk ci moom wala moom la daara ji soxla di ñaan yàlla defal ko tawfeex yàlla may ko mu am fasaa boo xam ne bu ko waxee ñun ñëpp dinañ ko mën a dégg te buñ ko déggee ñun ñëpp dinañ mën a jëfee kon foofu la ñuy yemale kàddu yi balaa muy gën a guddi asalaamaaleykum wa rahmatullah Seydou Omar bismillah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allazi faddala bani adama bil hilmi wal hamal alhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki jullit yi ñu ngi nuyu képp ku fi teew ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mënta ne ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu kàddu fekk la si jàmm si daraje rasulillah. xam naa balaa ñuy dugg si waxtaan bi rek comme ni ko gars yi baax faral di defee chaque jour di nuyu magi dëkk bi yëpp di jiital si nuyu bi imam Alaaji Abdoulaye Touré nga xam ne lii bu amee si yitteem la ak taxawaayam di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram si daraje rasulillah. di nuyu jagleel xaasatan imam Mouhamadul Mansour Touré nekk suñu sëriñ nekk ku baax ku woyof ku yaatu te mën a yaatal moom it di ko ñaanal yàlla mu mën ni balaa ñu dugg si waxtaan bi dafa mën ni tey mooy fukki fan ak juróom-ñaar si weeru koor nekkoon xare Badar di jóge di jaar foofu rek di siyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam yal nañu yàlla taas seen barke si daraje rasulullah ndaxte bis boobu bokk na si li yóbbu lislaam bi ba fii kon war na si bépp jullit bis boobu bu jotee rek nga fàttaliku ko fexe ñaanal saaba yi ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte loolu farata la si bépp jullit bu mel ni tey ñun lañ indi si daara ji pour ñu jéem a ñëw nate ak yéen di ñaan yàlla nag lépp luñ fi wax yaa nga doon njëriñ si barke Alxuraan bu mel ni ñu joxoon benn darsu muy awqaatu salaat waxtu julli nag dafa doon li nga xam ne lu am solo la ndaxte julli gu nekk dafa war a am waxtu julli gu nekk am na ñaari waxtu bu ñu tànn ak waxtu boo xam ne loor ngant mooy tax ba nga julli sax léegi ñu lañ bëgg a ñëw benn bu nekk ñu leeral ko benn par benn bu daan leen ndëggal yàlla si barke alquran. qaala subhanahu wa taala inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquutan yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala nee na man de maa farataal si yéen julli waaye gannaaw bu ma farataalee si yéen julli wutal nañ ko ay waxtu ay yemukaay kon nga dégg si ne julli du nu neexee nga koy defee dafa am waxtu julli waxtoom bu ñëwagut boo jullee mën nañ ko tuddee naafila mais du joxe waxtoom bu passé tamit boo jullee fay lañ koy tuddee mais du joxe encore léegi qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an abdullahi ibnu mas'ud radiyallahu anhu qaala sa'altu nabi sallallahu alayhi wa sallam ayu ahmali ahabbu ilallahi taala as-salaatu fi waqtiha mu mën ni sahaaba yi dañu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana ban jëf moo gënal yàlla ci kaw suuf mu ne ko julli si waxtu wa kon julli si waxtu wa am na solo léegi noonu la ñuy borom Laxdari doon jàngal fale mu ne waxtu wu nekk dafa am muxtaar am duróoy muxtaar bu ñu ko waxee mooy premier waxtu mooy li ñu tànn duróoy mooy deuxième waxtu mooy li nga xam ne loor mooy tax nga julli si moom lay wax foofu naan al waxtul muxtaaru lil suxri min sawaali samsi ila aqri qaamati borom Laxdari yi dafa ne moom ki mu nga commencé si waxtu tisbaar nee na muxtaaru tisbaar mu nga commencé si jëngub jant bi jëngub jant bi bu ñu ko waxee mooy bu jant bi demee ba tiim la nga xam ne sa takk ndeer dafay nekk sa suufu tànk foofu la waxtu muxtaaru tisbaar commencé boo ko seetloo si montor yi yaakaar naa ne ay une heure lay doon muxtaaru tisbaar foofu la commencé mu ne mu ngi jëm ilal aqri qaamati jëm ba sa mujjug taxawaay bu ñu ko waxee mooy ba sa takk ndeer bi demee ba tollu ak sa taxawaay nga xam ne boo jëloon bant natt sa takk ndeer nga natt sa taxawaay ñooy tolloo muxtaar yi moom foofu la yem bàyyi na muxtaar tisbaar mu ne wal muxtaaru lil xasri min qaamati ila isfiraari mu ne muxtaaru takusaan moo ko commencé si fuy muxtaaru tisbaar di jeexee noonu mooy ila axir qaamati mooy sa takk ndeer ak sa taxawaay buñ tollawee mu ne muxtaaru takusaan foofu la commencé yaakaar naa heure boobu day doon ay 4 heures yooyu foofu la muxtaaru takusaan di commencé jëm ba ila isfiraari jëm ba jant bu demee ba wàññi so xam ne day am ay son noonu foofu muxtaaru takusaan foofu la yem
léegi bu foofu passé rek dugg nga si duróoyu takkusaan ak duróoyu tisbaar moo tax mu ne wa duróoyu ma seen duróoyu ñoom ñaar mooy waxtu ndoor bi nga xam ne gànt mooy tax nga julli si ilaa xuroo bi mu ngi dem ba sow jant kon nga dégg si ne jant bu demee ba sox booy julli tisbaar wala takkusaan yow yéene doo yéene joxe da nga mais da nga yéene fay ndaxte bu nekk muxtaaram jeex na duróoyum jeex na kon booy julli foofu dina yéene fay loolu mën na jaamu yàlla yëpp xam ko ñu bàyyi si xel bu baax a baax ndaxte julli dafa doon li nga xam ne balaa nga koy jullee da nga xam ne nga koy jullee boo demee bay julli tamit boo demee bay kabar xarmal da nga war a yéene bu fekkee julli joxe la nga yéene joxe bu fekkee julli fay la nga yéene fay mais nag bu demee ba jant bi sox boobu muxtaar tisbaar jeex na duróoyum jeex na takkusaan jeex na duróoyum jeex na kon booy julli dina yéene fay léegi bàyyi na boobu mu ñëw si timis mu ne wal muxtaaru lil maghribi qadru ma tusalli fihi ba'da surutiha muxtaaru timis moom dafa doon li nga xam ne lu gàtt la mën nañ ni moo gën a gàtt muxtaar mais moo gën a gudd duróo yi ndax timis gannaaw ba nga waajalee sa bopp si laab ak lay ca aju nga matal sarte yëpp nga jàpp ñëw liqaam ba julli ba sëlmal rek foofu la muxtaaru timis ña kon jar na bàyyi xel moo tax timis foo ko déggee rek loo mënta jàpp lu ne bàyyi ko nga dem julli bu nit ñi sëlmal rek muxtaar bi jaam te julli si muxtaar nag moo gën julli si duróo yi ndaxte boo jullee bàyyee muxtaar bi dem si duróo yi bi bàyyi nga li gën def li bàyyi nga liñ gën li gën def liñ gën te def li gën nag moo gën bàyyi li gën def liñ gën maanaam boo bàyyee muxtaar ba mu jeex nga dem si duróo yi ba bàyyi nga li gën def liñ gën te def li gën nag moo gën def liñ gën ndaxte muxtaaru moo gën duróo julli si muxtaaru moo ëpp yoolu julli si duróo yi terewul ñaar yëpp da nga yéene joxe mais muxtaar bi moo ëpp solo ndaxte mooy li nga xam ne moom lañ tànn muxtaar voilà mooy togg bu bees ah duróo yi mooy bu demee ba sedd bañ tàngaat seen ñaar différence bi mën naa ne noonu la kon xam nga ne lekk bu bees buñ la ko tegalee ak boo xam ne dafa sedd ñu tàngalaat ko bu bees bi moo la gën a moo tax muxtaar yi fexeel yow jullit bi bu jotee lépp loo mënta jàpp bàyyil fexeel balaa moo jeex nga fexe julli si am na solo moo tax mu ne wal muxtaaru lil maghribi qadru ma tusalli fihi ba'da surutiha gannaaw ba nga matale sarte yi ba pare foofu la muxtaar bi yem bàyyi na muxtaaru timis mu ñëw si gée mu ne wal muxtaaru lil xeesa yi min maghribi safaqi ila sulusi layl mu ne muxtaaru gée mu ngi commencé mën naa ne bu ñu tërmale timis rek ba jant bi sonoon moom it foofu am na ay zone yu fi nekk boo génnee si ndend gi nii nga koy mën a gis foofu am na zone yu fi nekk foofu la muxtaaru gée commencé kon bu ñuy sëlmal timis rek mën naa ne foofu la muxtaaru gée commencé léegi muxtaaru gée boobu nag mu ngi jëm ba ila sulusi laylil awali maanaam guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj bi njëkk bi xam nga ne boo xaajoon guddi gi instant bi si diggante timis ba léegi ba fajar di xar benn xaaj bi njëkk bi mën naa ne heure bi la yam kon muxtaaru timis muxtaaru gée kon buñ ay 22 heures mën naa ne jàpp 22h30 foofu la muxtaar bi yem leer na moo tax mu ne mu léegi bàyyi na muxtaaru timis bàyyi muxtaaru gée ñoom ñaar ñoo bokk duróo yi mais timis moo ko jiit duróo yi mu ne wa duróo yi ma seen duróo yi ñoom ñaar mooy timis ak gée ilaa tulooy fajari mu ngi jëm ba xaru fajar timis ak gée léegi muxtaaru timis moom jeex na instant bi muxtaaru gée bu fekkee des na tamit tuuti moo si des mais seen duróo yi ñoom ñaar mu ngi jëm ba xaru fajar mooy buñ ñëwee bay noddu bu njëkk foofu mooy xaru fajar foofu ba xasee ba jot rek boo jullee ci timis wala gée da ngay fay yéene fay mais day yéene ji waxe ndaxte muxtaar yi jeex na duróo yi bi jeex na waaw ku nelawoon ba heure boobu julleegul gée bu ñëwee tamit buy julli day yéene fay mais yéene ji waxe ndaxte bu ñuy joxe boo ko yéene day fekk muxtaaru mu ngi fa wala duróo yi mu ngi fa mais ñaari yoon bu xasee passé rek booy julli yow doo yéene joxe fay ngay yéene léegi bàyyi na loolu mu ngi ñëw si muxtaaru suba mu ne wal muxtaaru li subhi muxtaar mooy li ñu tànn duróo yi mooy li nga xam ne loor mooy tax nga julli si muxtaaru bu teewee demal nga julli ji fa moo gën bu demee ba jeex nga dem si duróo yi ba mën naa ne yaa ngi joxe de mais bàyyi nga li gën ndaxte muxtaar moo gën al muxtaar mooy li ñu tànn bokk na fa si tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al muxtaar mooy li ñu tànn mu ne wal muxtaaru li subhi min al fajri ila isfaari
axlaa mu ne bu dee muxtaaru suba la mu ngi commencé si xaruk fajar jëm ba affaire bi set nii ba nga xam ne boo séenee fële dara da nga xam ne lee nangam bi la sans lampe foofu la muxtaaru suba yam léegi wa duróoyu suba ilaa tullooy samsi mu ngi jëm ba fenkob jant bu xasee ba yëkkatiku ak nu mu ta toll comme que jant bi xam na génn rek muxtaaru suba jeex na duróoyu suba jeex na foofu tamit boo jullee di suba da nga yéene fay leer na comme ça heure bu ñuy wasifa bay daaneel noonu xam ne boo génnee boo séenee fële dara da nga xam ne lee moom lee nangam bi la muxtaaru suba foo la yam mais loolu bu xasee passé rek yaa ngi dugg si duróoy bi nag mu ngi dem ba jant bi bu xasee fenk rek duróoy bi jeex na booy julliti da nga yéene fay léegi wax na la muxtaar yi wax la duróoy yi léegi mu bëgg ñëw yow si yi nga xam ne boo ko jullee fay lañ ko tuddee mais du joxe mu ne wal xadaaw fi jamihi ma wara as-salik mu ne fay dana amee si mboolem yii mu la wax bu xasee passé rek boo jullee di fay lañ ko tuddee yii mu la léemal nii yëpp bu si nekk waxtoom léemal na la muxtaaram léemal la duróoy bu si nekk muxtaaram bu jeexee duróoy bi jeex boo jullee di doo yéene joxe mais da nga yéene fay kon yaakaar naa loolu lañ ñëwoon pour jéem a natt ak si ñun yéen si daara ji xam naa ne li ñuy wax leerul mais ngeen jégal ñu ko bu baax a baax dafa fekk ne lii yëpp si liggéeyu sëriñ bi la ndax bëgg affaire bi gën a yaatu waaye yàlla xam na ne li ñuy wax ni ñun xamuñ ko sax walaay laazim li ñuy wax ni bëri na fii ñu ko daax mais yàlla ak mbaaxam moo tax mu séddu ñu ko tey ñu ngi ñaan yàlla yàggal ko fi si barke alxuraan ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di baalu wax bu baax a baax a baax di ñaan yàlla mu ma ñu kàttan bu ñu ma téléphone mu nangul ñu ko ci teeweek ay atiyaat si daraje rasulillah sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm yàlla ci daje bi ñuy daje ngaleel waaye di daje sant yàlla mu mel ni dañ fi daje ngir fàttalewante suñu biir te loolu moo war ay jullit parce que yonent bi nga xam ne moo ñu diine lislaam yàlla daf ko waxoon ne dal fàttali ndax fàttali dana jëriñ ci gëm kon bu ñu dajee ngir fàttaliwante loolu nañu xam ne ñu ngi ci ndiglal yàlla kon ñu ngi ci gërëm yàlla bu baax waaye di jiital mag yi dëkk bi ñu nekk mag yu baax ñoo xam ne diine lislaam rek moo leen ñor képp koo xam ne yaa ngi wuyu lu dul diine ñoom wax dëgg yàlla yaa ngi ci mbir moo xam ne gënalul leen kon wax dëgg yàlla suñu amee mag ñu mel noonu dañ leen di faaroo di leen ñaanal yàlla ñu yàgg fi te ànd ak wér di si jiital suñu imam bu baax di Baye Abdoulaye Touré wax dëgg yàlla mu nekk imam bu laa biir boo xam ne soo dajee moom rek ba ñu ngee njëkk a gis loolu yaakaar naa ne seede moom ci li maanaam wa maa sahin na ilaa bi ma alim na man sama bopp ndaa koy xoolee su may dajee moom rek te mu ngi may jox ay ñaari loxoom yu tedd yooyu di xam nga ne diggante sët ak maam wax dëgg yàlla léeg-léeg damay am kersa waaye daal mu nekk ku lewet kon ñu ngi koy gërëm bu baax ci gërëm ki nga xam ne tey muy imam fii nii di jiite di ubbil mbir yi ba nga xam ne wax dëgg yàlla ku nekk ni da nga ciy gis sa bopp di Mouhamadou Mansour Touré wax dëgg yàlla mu nekk ku oyof ku laa biir man rek ajuma ba leen ne temps yi yëpp nekkuma fi mais ajuma ba leen bi ma ñëwee ma dugg ba may tollu biir dëkk bi rek ma dégg Mouhamed Thiam taxaw si kanam damaa kontaan dama am mbégte parce que diine l'islam loolu la war a doxee képp kuy góorgóorlu si li muy góorgóorlu da nga ko si war a ñaax ci tànk yooyu lañ gis si moom wax dëgg yàlla loolu mooy lu rafet waaye nit kuy góorgóorlu te dimbaliwul ko si li muy góorgóorlu da nga koy yaafusoo te loolu ñi la féete maanaam ñi la féete mag ndimbal boobu ñoom ñoo si gën a gaaw bu dee ne ay xale la nii mën naa xaw a ji waaye ñi la féetee mag buñ la encouragé rek wax dëgg yàlla ndimbal boobu gën a gaaw la te dajee bi di fàttalante si xam-xam loolu yonent bi wax na ci lu bëri kon ñu ngi gërëm ki nga xam ne tey moo fi andoon dort boo xam ne wax dëgg yàlla dort bu rafet la bu war ñëpp xam ko mooy suñuy julli lan mooy waxtu yi li ñu tànn ak lu ñu sopp ak li nga xam ne moom mooy lor moo war a tax nga dem ko loolu yëpp dafay war jullit bi moo xam nga ngir moo gën a fagaru parce que yonent bi ne ne sarax bi gën ci sarax yi mooy jaam bi fexe ba xam-xam-xam bu pare di ko maanaam di ko jox ay mbokkam
afdalu sadaqati an yat'allama al-mar'u musliman summa yu'allimuhu axaahu nee na kii maanaam sarax bi gën ci sarax mooy nga xam lu xam-xam ba pare di woo xam ne yonent boobu xam na ne xam-xam yaa basharin la an taxduwa fa ta'allama ayatan min kitabillah xayrun min an tusalla mi'ata rakaat ne yow abo sëriñ boo xëyoon rek nga xam lu ji benn aaya ci téere yàlla bi mu ne moo gën nga julli maanaam min an tusalla mi'ata rakaat ngay julli maanaam junnee raaka wala téeméeri raaka kon wax dëgg yàlla bu ñu dajee di fàttalante ci xam-xam nañ xam ne ñu ci jaamu yàlla bu yàlla gërëm loolu wax dëgg yàlla ñëpp war nañu gën a fugariwu ci lii ku nekk di bàmbeeku ngir xam ne xam-xam pour jullit yëpp la kon ñu ngi ciy gërëm ki nga xam ne moo doon joxe dorsi yi wax dëgg yàlla mu nekk dorsi yu rafet yonent bi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy suñu royuwaay ci lii la daan tàggat ay ndawam kon wax dëgg yàlla képp koo xam ne bëgg nga diina war nga fexe nga jéem a xool sa diina ñu ngi gërëm imaam bu doon jiite mi wax dëgg yàlla ay dara kàddu gi neex na te diina lislaam lépp loo xam ne ñu ngi koy def ak côté bu mu mën a doonee nañ xool ki ko man dañuy jox ko waaw nit bu bëggee noppalu bul parparloo si dara lépp loo gis ne am nga ko bu gën a man waaye bëgg ci man du ma nekk ci julli gi war billahi wa rahmatil kaaba maanaam bëccëg gi may am ci julli gi parce que li muy def dafa neex te loolu moo war a am ñu koy gërëm ndaw la yàlla daf ko mag mu barke lii moo war a am te ñu ngi lay wax góorgóorlu fi nga teg sa tànk foofu la gën a la góorgóorlu diine lislaam mooy heure bu nekk rek da nga war a góorgóorlu te boo amee ku la ñaax war nga gën a fagaru kon ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal yàlla barkeel ma parce que Baye Niass daana wax ne barke du jëmm waaye fi lu mu ne ñu xam ko kon yal na yàlla daf si yow barke di gërëm képp koo xam ne rek teew nga fii waaye di gërëm ñuy dégg te mënuñoo teew waaye ñu ngi ñaaxaat ñëpp ne lii moom lu mat a bàyyi xel la lu mat a dajee la day wax ne suñu wax ji fasaawul waaye nag ñu ngi dañ leen jéem rek ngir ndigal di yemale kàddu yi foofu asalaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon di santaat yàlla bu baax a baax di rafetlu ñu daara ji di doxee alhamdulilah ñu ngi am kontaante bu baax ci daara ji nga xam ne toujours dañuy gën di gis yokkute toujours ñuy gën a am ndollal ci daara ji di bëgg ci xam-xam bi nga xamante ni wàcc na fi tey nga xam ne xam-xam la boo xam ne nit ñi waroon nañ ko jéem a gëstu yi ndax yonent bi doon na wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki keroog yowmal qiyaam nee na li ñuy njëkk a xisaab ci ay mbiram mooy mbir yi Omar doon waxtaane mooy mbiru julli bu fekkee nag moom mbiram julli moom yéwén na moom macha allah leneen la ci des mën nañ ko bañ a topp waaye nag buñ xoolee gis ne jëfi julleem moom dafa rëq wala baaxut moom yeneen mbiram daanaka ak lu mu baax mën nañ ko nasaxal lu ci yërmande suñ borom kon yal na yàlla may ñi dégg ak topp wax dëgg yàlla Omar njàngale na fi njàng mu am solo nga xam ne bëri na nit ñaa ngi julli waaye lijjantiñ ko waaw ndax nit ki war naa jéem a góorgóorlu ba jéem a xam diinam suñ téléphone yii ñi téye rek ak gune lum ndaw boo ko joxoon téléphone lam ca xam kenn xamul nu mu toll yitte jooj nga def ci téléphone wallahi yitte jooj benn fan boo ko defoon si julli dara du la ci réer waaw fi ne muxtaar ak duróor yi boobu mu Omar doon jàngale nii bëri na koo xam ne xamut ko waaw bëri na koo xam ne moom lijjanti ko xamut ko sax te njàngale mu am solo la nga xam ne muy ñaari sew-sew yoo xam ne muy waxtu ak liñ tànn nga xam ne duróor yi boobu may ko kenn kurut ko xam ngànt te ngànt la du ngàntal loo xam ne ngàntal àdduna ni lii de comme yi ki demee ne ay nelaw wala feebar wala nga nekk foo xam ne mënoo julli ci xat-xat laak yu demee noonu kooku lañ may duróor yi kurut kooku bu fekkee nag yow da ngaa toog sa kër wala nga toog ci garam place waxtu wa jot nangoo julli ba duróor yi ba boo jullee it am nga bàkkaar waaw duróor yi boobu ku fa julli te yow amoon ngànt lu tax duróor yi boobu ñu am ngànt lañ ko baal waaw boo déggee duróor yi boobu ñu wax ci am ngànt waaw minal kabaayir dégg nga ni ko sëriñ bi waxee nee na bàkkaar bu mag a mag ngay am waaw bàkkaar bu mag a mag bu fekkee yow dara jotul la amoo benn ngànt nga toog sàggan ba mel ni man ba waxtu wi raw la nga ne da ngay julli ci duróor yi boobu yow bokkoo ci kañ ko may ki tax ñi baal koo fi moo tax diina daal dañ koy yombalal pour ñëpp waaw diina lu yomb la jafewut kon ñi gën a góorgóorluwaat ci loolu nga xam ne wax dëgg yàlla njàngale mi leer na fasaana nga xam ne ñun mënuñ koo bayaan sax ndax sëriñ baa ngi fi am na laaj yu fi am waaye balaañ ciy jàll dinañ jox sëriñ bi mooy mu bayaan ci waxtaan wi mu gën a leer ci noppi nit ñi
wallaay yal na yàlla may ñu dégg ak topp yal na yàlla may ñu dégg ak topp ci barke alquran bismillah sëriñ bi de moom wax dëgg yàlla rafet na trop wallaay wallaay bayaanal tuuti rek bu paree ñu ñëw ci laaj yi macha allah alamin alhamdulillahi ala kulli xaalin alhamdulillahi bi ni'mati tatimmu salihat wal baqiyatu salihat ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax tey moom dañoo bëggoon a jégale kaddu gi rek ndaxte yéen ñii wër ma daf ma doy sëkk Seydi Abdallah macha allah mi nga xam ne moom mooy sunu collaborateur si liggéey bi waaw di sunu xarit Seydina Omar macha allah dars bi am na solo waaye sëñ Mamour Ndiaye mii man maa ko soppal sama bopp ndax dama yëg si moom jikko yoo xam ne jikkoy sang la macha allah ndax liggéeykat la jaamukatu yàlla la ni mu nekkee si noonu la nekkee si ndaw dëkk bi yëpp waaye nag macha allah allahuma la adurru sëñ Mamour jërëjëf yaag Abdallah yi ñun ñii macha allah ak seen rakk bi wala seen xarit di Seydina Omar Omar jërëjëf ci darsu bi macha allah ni nga ko indee teqantal ko am na solo lool comme ni ko Seydi Abdallah al Oustaz waxee muy mbir yoo xam ne bëri na ku bi jaaw ba ma Abdoulaye Dumaay ku bi jaaw laa la wax te xamu ko wallaahi yàlla xam na loolu te diina du làmbatu ndax sang bii nga xam ne moom la Omar ubbee tey rek te muy bis bi ñu tombeel te mooy yomal Badr lan moo taxoon saxaaba yi ñi leen ci rey lan moo taxoon woor ba ñu woor métier mu jëm ñi dem di jihaad lii rek la ngir lan l'irtifaa l'islam ngir yëgati l'islam te si biir xare boobu na nga yëg ne li Omar doon jàngale nii ñu ngi si woon mooy lan lu xare Badar di métti lu muy tàng-tàng woo faatuñ waxtu benn waxtu passé si biir xare bi te mooy bëccëg bi lu muy tàng-tàng def na ñaari xisba ñaari kuréel ñii taxaw ñëw julli comme niñ ko jàngale woon keroog ñi lay nekk si xare ba am na ñoo xam ne sax si biir xare bi lañ doon xare waale di julli waale da ngay dóor kurfañ sujjóot si juru ko protéger mbëkk sëriñ bi loolu lépp ngir diina ngir diina jooju tey nag bi ñu yàlla baaxalee saxaaba yi liggéey ñi loolu lépp jag nga xam ne da ngay ñëw dox si jàkk ji ñëw julli kenn du la wax loo fi wut si nga ñëw julli kenn du la xatal nga xam ne saxaaba yi wala yusalluuna illa fi sha'bihim daan nañ dem ba buñ leen julli di laqatu waaye yowmal badar mooy bis bi nga xam ne moo yëkkate raayatul islam ba l'islam képp ku ragal l'islam yaa ngi leen ragalee si yowmal badar bii ñu xam ne moom la Omar junj muy bis boo xam ne dama fàtte rek démb waaye waroon nañ ci waxtaan fàttali si nit ñi mooy bis bu moo tax bàyyi xel buñ ko sax waxtaanewul qisas yi si xew waaye fàttali ko ci saxaabatul kiram nga xam ne dañuy wax ne Cheikh Alhaji Malik mu ngi wax ne wa in kunta baakin fabki ashaaban nabi nee na boo bëggee say rongañ bari ba ngay jooy Maodo nee na bul jooyal sa yaay wala sa baay ne jooyalal saxaaba yi nga xam ne tey lu diina mel ñoom la kon tey ñu mel noonu si bis bu mel nii Seydina Omar waxtaane ñi li nga xam ne ñoom lenn rek moo leen joxoon mooy l'islam nekk lu yëkkatiku l'islam nekk lu aaru l'islam yegg fi mu yegg tey kon alhamdulillahi rabbil alamin yal nañu yàlla fayal saxaabatul kiram waaye jiital si fayka te mooy sang bi nga xam ne yonent bi nga xam ne lépp moom la yal nañu ko yàlla fayal ñu sunu wéyjur yi sunu mag ñi ñu fàggul jataay bi fàggul ñu bis bi fàggul ñu l'islam ba tax ñun tey damay wax ne buñ juddoo ñun ñi tudd ñu ay Paul tudd ñu ay Bernal tudd ñu ay yu kenn xamul sëriñ bi l'islam a tax dëgg la wala dëgg bu nekk loolu l'islam bi ay turi kenn xamul lañu doo fi dégg Ablaye doo fi dégg Mahmoud doo fi dégg Omar ay Bernal ak kenn xamul nga fi dégg kon sëriñ bi yal nañu yàlla fayal sang bi waaye yal nañu yàlla fayal booy juree ñu fàggul loolu tey l'islam mooy akbaru ni'am ginnaaw xel ak wér yàlla mayul doomu aadama lu ëpp xam-xam te mooy l'islam mooy xam-xam moo lay yóbbu nga mën a xam l'islam xam say faraid xam say sunna xam say ngëneel xam nooy teqantele lu ne kon Omar darsu bi am na solo te incha allah dana gën a yaatu di santat yàlla bu baax a baax ndaw ñi ñu ngi leen si invité waat waaw ñu ngi si invité waat ñëpp lii Seydou Abdallah di def war fakkal tax ñu jagleel ko lii pour rek gën a ñemeloo nit ñi kon sëñ Mahmoud sa bis a ngi xaar na yo ko yëram waaw laaj naa la fa nii rek waaye comme ñoo nga moom balaa ngay dellu moom da incha allah ndaxte zakatul fitri mu ngi jot te xam naa ne incha allah dañ xool fekkee waaw nga parewaat ko daal wala keneen si daara ji mu gën a yaatu ak yeneen mawduaat yi nga xam ne mu ngi si kanam surtout zakatul fitri yi si ajoo yooyu ndax laajoon nañ ko fi incha allah rabbi buñ ko parewaaree mu ñëwee ñu bokk ko yaatal ko ñun ñëpp mu yaatu incha allah di santat yàlla daal Omar kontaan nañ bu baax a baax macha allah yal na yàlla gën a barkeel xam-xam bi jaay sallallahu alayhi wasallam yàlla gën la sàmm gën la barkeel gën la jàppale itam njaboot gi war a jàkk yëpp nuyu sunu kilifa Baye Amadou Ndiaye
di bëgg lool si toogaayam si biir si suñu biir ak sunu mag Cheikh Tidiane ñi ak ñi ñi dégg ñëpp tubaar fakal la rawatina ak imam macha allah imam Haydara moom suñu njaboot la yàlla woy juróom moo ñu ko jox tubaar fakal la lii mu koy def fii moo koy xaar Farfañe sa jàkka ja tubaar fakal la moo tax lii ñu ñaan yàlla gën koo kattanal gën koo barkeel ndax te woy juróom ñàkku ko mën a jàngal waaye yaakaar gum ñu yaakaar ak doylo guñ ko gu yàlla def si suñu diggante ba tax mu nañ ko indi jàppale ko si xam-xamam macha allah rabbi bi liy jotee itam ñu wax ko mu jëfandikoo ndigal gi ñu ciy sant kon ñu ngi ñaan yàlla ñëpp ñaanal ko yàlla comme ni ko sëñ Mahmoud waxee yàlla gën ko jàppale waaw te loolu ñu ngi si du yëfi kenn ñëpp lañ ci yute ndax bëgg nañ mu dem ba tubaab fakkal la boo xuma la sax weer wu ne waaye semaine bi weer wi mën nañ ko teqatal ay semaine ay bis ay xaaji-xaaj semaine bu ne am ko jiite semaine bu ne am ko jiite te loolu lépp njabootu dëkk bi mënee nañ ko te ñu ngi si yaakaar ñu ngi si waxtaan te ñu ngi si def ay pexe balaa déwén si waxtu bi incha allahu rabbi ñi koy taxawee bari lool ñëpp itam day nekk njabootu dëkk bi yàlla ñu ko yàlla may bi jaay salaay salaam kon Ablaye da nga am ay noonu am naa ñetti laaj bëgg laaj salaamaaleykum beneen yoon xam naa ñi gaawantu ngir waxtu bi rek laaj yi nga xamante ni moo fi am sëriñ bi yaakaar naa tey ñetti laaj ñëw na fi waaye laaj bu njëkk bi mbokk mi moom day laaj moom ci mbiru julli lay laaj nee na ki ñëw fekk imaam di julli waaye dafa tardé ci ràkk bi ñëw na fekk ñu rukon ba pare nee na mbokk moom kooku ñëw taxaw bu ñëwee moom lan la war a def dafa war a kabar topp imaam wala dafa war a xaar imaam ba mu jógaat pour indi beneen ràkk mu doo ko kabar wala déet mbokk mi moom looy lay laaj diggante boobu daal day laaj ñoo xam war nañ faa kabar wala waruñ faa kabar ci gàttal bismillah waaw loolu de moom moo ko tontu moom moo ko tontu de waaw macha allah mbokk mi li may laaj am na solo la ndax léegoo-léeg nga gis mu dal nit si jàkka wala mu dal nit si jullit mbooloo dalay jaaxal te mooy am na ko wax defe naa léegi yow la wala kii sëñ Mahmoud fasal ahla zikri in kuntum la taalamuun aji ñëw si jàkka ji dugg si jàkka ji wala dugg si jullit mbooloo pour bu sifatil amma mu gën a yaatu nga xam ne du ne rek si jàkka lañ ko tënk waaye daal jullit mbooloo koo fekk nit ñi julli nga bëgg saa bokk boo ñëwee fa nga fekk imaam nekk kabaral ànd ak moom fekkee da nga ñëw fekk imaam si rukoo ndax aqdu rukoo fasuk rakkaa mu ngi amee si rukoo imaam boo xasee rukoo rek rakkaa bi fasu na fasuk julli nag mu ngi amee si kabaru xarmal waaye fasuk rakkaa mu ngi amee si rukoo am na ñu ne rukoo bi la ba siggi gi waaye ñaari mënuñoo teqale ko ndax ci sëgg rukoo fu mu siggi kon yow mi ñëw fexi imaam rukoo na kabaral gaaw am yéene rukoo ànd ak imaam fekk ko foofa kon boobaa li tax am solo gi mooy rakka boobu imaam bi la ma jot a jàng ga fekkee woo ko waaye am nga rakka bi jàng ga boo fekkee mu rukoo ba pare nag ba siggi voilà léegi comme fekk nga pour àq bi ma bëggoon pour ñu fas rakkat ba pare kon ñëw nga fekk imaam rukoo rek yow gaawal kabar ànd ak yéene booy kabar allahu akbar comme ni ko borom xalil jàngale allahu akbar ji mën na àndal ak yéene ak rukoo bi di ngay tegee sa loxo ci say yëkkati ko allahu akbar na àndal ak yéene bi ak rukoo bi kon benn jëf la ju ànd ak ñetti jëf si biir fas nga rakaa bi am nga si rakaa boobu tey nag ñëw nga fekk imaam siggi rukoo bay sëggi jëm di sujjóoti foofu itam yow kabaral àndaale ak moom dem sujjóoti nga am sujjóot gi waaye amoo si rakaa ba nga leen foofu mën nga sujjóoti kabar ànd ak moom dem sujjóoti mu ànd ak moom li muy def yëpp su ñaari siggi yi boo pare waaye rakaa boobu yow bokkoo si rakaa boobu doo ko limaale mukk si say julli kon beneen bi moo xam ne nii si lay taxawee si la jëm boobu yow mooy sa premier rakaa leer na fekkee ne si deuxième rakaa nga ko fekk mu kabar mu siggi si rukoo bi sujjóoti bi nga yow nga kabar ànd ak moom am nga ci bokk nga si julli gi waaye bokkoo si rakaa bi leer na rakaa boobu moom bokkoo si sujjóot yi ngay def ànd ak moom ndax lan da nga ñëw tënku si imaam comme da nga xas tënku si moom li muy def dañ la koy def loo masalan fekkoon itam damay continuer waat si beneen leeral boobu na gën a leer léegi siggi nga imaam tombeeg mu nekk bu mooy dernier rakaa am
mu mën nekk. man nga ñëw tombé rek imaam yow bi mu siggee si rukoo bi fekk nga yow mu siggi si rukoo bi nga kabar ànd ak moom fekk ko mu ànd ak moom sujjóot yi. fekk na yow xamoo ne bii mooy dernier rakka am. mu pare moom toog taaya sëlmal. naka ngaa def. léegi ni ngay def yow julli gi moom am nga fadilatu salaatul jamaa. am nga ngëneelu jullik mbooloo. waaye amoo ko bokk ko si julli gi. amoo ko benn rakka. léegi da ngay jóg booy jóg da ngay jógaale allahu akbar foofu sew la nag. foofu boo jógee da ngay jógaale allahu akbar bi niyatil ihram waaye bi duuni rafaal yadayni. da ngay jóg yéene waale kabaru xarmal waaye du yëkkati loxo allahu akbar bi rek nga ngay jógaale taxaw jàng def sa premier rakka deuxième rakka comme ni nga def julli ba julli gi mat nga sëlmal ba waa nga def bi am julli ko waaye foofu doo ñëw rek ñu ànd noonu kii nga jóg rek noonu boo sopp nañ ko allahu akbar du farata yëkkati waale ko waaye sopp nañ ko fekkee da nga fekkee am nga rakka bu mat dégg ngeen bu baax bii ma njëkkee wax amoo rakka yow amoo si julli gi dara am nga nag ngëneelu julli mbooloo waaye amoo si julli gi dara mu des kon bi nga xam ne am nga si benn rakkaa boobu booy jóg doo jógaale allahu akbar da ngay jóg rek continuer jàng sa fatiha saar am benn rakkaa kole ko si bële muy sa deuxième rakkaa nga taaya indiwaat benn rakkaa indiwaat benn rakkaa def naa bu dee julli ñeenti rakka la ñetti rakka ngay def bu dee julli ñetti rakka la ñaar rakka ngay def bu dee julli ñaar rakka la benn rakka ngay yokk leer na incha allah macha allah sëriñ bi kon tontu yi leer na ci laaj bi amaana moom koy dégg wala bu ko dégg tim dinañ ko jotal comme ni ko imaam tontee nga xam ne xam-xam bu leer la mu nekk sew-sew yoo xam ne mu ngi ci julli te bëri na kuy ñëw si julli mbooloo te mënut a ràññeele yooyu waaw comme ni ñu ko jàngalee rukon moom saa bu amee ba si gi am rek fasuk rakk la yow mu ñëw ci ginnaaw loolu rakk boobu moom xamal ne yow bokkoo ci waaw bu boobaa yow beneen rakk ba yow ak lu mu mën a doon moo xam julli gi day jeex wala jeexut yow bu ñëwee rek tàmbaleel ci rakk boobu nga xam ne yow rakk bii nii nga fekkee yow miru ko ba pare bokkoo ci kon laaj boobu leer na macha allah mbokk mi moom li muy laaj ci wàllu miraas lay laaj mu ne ndax dina jaadu borom kër goo xam ne jógee na fi ñi miraas alalam yëpp waaye ba mu des kër gi ñu dëkk ndax nee na kër googu yoon la ñu miraas ko wala dañ ko war a bàyyi noonu rek mbokk mi moom loolu lay laaj. yaa ngi dugg itam bu xóot xam nga ne moom dañ ko moom ñaan rek waaye Ablaye miraas moom dara su boppam la boo xam ne nii dara su boppam la spécial ndax dafa laaj teqantal yu bare ñi war a donn ñaata lañ góor ak jigéen ñi ku ne lan la war a donn yooyu yëpp ay dars la yoo xam ne incha allah comme daara ji ubbeeku na danañ ci ñéema ñëwi incha allah waaye ki nga xam ne faatu na daal ndax yusikum allahu fi awlaadikum li zakari mislu xasil unsayayni kon ki faatu moom ba mu faatoo la sharia la yàlla pare moom ñu miiras lépp loo xam ne moo may lam la si gàttal pour sondu ko mu gàtt ki faatu jamono bi nga xam ne ni ruuxam inqataa ruuxahu ruux gi moom dagg na kon dundu adduna gi pare na si mu ngi jëm dundu barzaq lépp luy moomeelam loo xam ne si moomeelam la woon la sharia taxaw ne lii dañ ko war a jox seeni borom ba mu des yi nga xam ne nag wasiya la ay ndénkaane yu ndénkaane avant muy faatu ne joxal leen ma diw nangam joxal leen ma diw nangam te lam muy leen di joxloo loolu xam nañ ne du wàññi dara si xaq ñu ko war a doon booba sharia dana bàyyi loolu mu jàll wala ay bor yoo xam ne dafa nekk si kawam balaa muy faatu bor yooyu itam dañ ko war a génnee si alalam balaa ñuy miraas alal ji waaye nit bu xasee faatu moom lépp luy moomeelam loo xam ne nekk na fii tax ci milki yi dañ ko war a miraas wala saakoo ceeb bi ñu nekk si kër gi la sax dañ ko war a yeew takk ko mu bokk si li ñu war a doon li ñu war a miraas ndax ñëpp a si yem ki fi nekk ki fi nekkul ndax loolu charia di suur charia li muy suur mooy am na ko fi nekkul kat te ki faatu liñ fi ba desee moom comme ñi fi ne liñ fi am la si am muy tool ya ki fi nekk ñi fi nekkul la si bokk muy jàtt ba muy kër ya lépp fi nekk li fi ne lim ci am tant que ki faatu moom moo leen jur ñoom ñëpp di sul bi xii ñoom ñëpp abonaa sul bi lañ doomu ndiggam lañ wala bu dee jigéen la mooy abonaa roxam lañ doomu biiram lañ moo leen ëmb ñëpp si war a yem ku nekk nag am na lu la sharia jagleel bu dee góor lii la war a am moo tax ma ne darsu la bu yaatu jigéen lii la war a am
ku ne kooku sharia moo koy expliquer boppam du ay xel mu rafet du sañ-sañ du kii lii la war a am lii la war a am ki fi nekk lii la war a am ki fi nekk loolu moom di diina aada la ju fi nekk ñoo xam ne sharia dajji na lépp ba tax point la boo xam ne buñ ci duggee moom dañuy wax lii dëgg de waaw ku sharia caw nga xam ne yow la sharia caw man du samay wax yaa ko laaj waaye daal ki faatu moom kër gi mu dëkkee dañ ko war a miraas mu des nag mën nañ ko miraas bu noppi bàyyi ñi fa dëkk toog ndax jeppandegul si ñoom ñi génn uti dëkkuwaay kooku al islah zatil bayni la kooku lu ñu war a waxtaane la wa amruhum shura kooku diisoo la laaj ak waxtaanoo waaye bañ a lorante waaye bu ñu xasee teg miraas moom dañ ko war a miraas ku ne lii la ku ne lii la ku ne lii la sharia kii lii la jox góor lii la jigéen lii la amul mag amul ndaw benn mu des nag li ñu dëkkee ndax fekkee ñi fi dëkk amaguñ fi ñu dem te bu ñu leen génnee mu ñaaw te dara warul ñaaw nag miraas warul indi ak ñaawoo dafa war a ndax li tax yàlla indi ko rek pour rafetu pénc bi rafetoo la waaw pour pénc bi rafet la pour dëkk bi rafet la pour ànd gi rafet la moo tax yàlla indi miraas miraas indiwu ko ngir teqale waaye da ko indi ngir booloo damay wax ne miraas mooy mbir moo xam ne mooy boole gi jur teqale miraas mooy boole gi jur teqale léegi-léeg nga gis luñ miraas teqale ko te fekk na buñ ko teqale woloon ak teqale ko lu jur ba abadat ñëw miraas ñëw teqale ko fekk moo jur booloo moo jur jàmmookat moo jur ku ne am sa àq nga xam ne lii maa ko moom milkan kaamilan maa ko moom bokk ma ko kenn koo si xajal nag koo sa birru nafsi yàlla sa baaxuk bopp la waaye kenn forcé wala ko tax daal thème boobu la ñu bàyyi après incha allah macha allah sëriñ bi leer na comme ni ñu ko waxee mu nekk buntu boo xam ne buntu bu yaatu la te yooyu yëpp mun naa ne boo ko nar a teqale fii amaana dina guddi lool wala dina gën a jël suñu temps kon li ci amoon solo daal mooy ki doon laaj bi comme ni ko sëriñ bi tontee nit daal bu fi jógee woo alalam moom lépp lañ war a miraas dégg nga ni mu ko yaatalee ba ci saako ceeb boo xam ne moom lañ doon dundee te moo ko jëndoon bàyyi ko ci kër gi ngir ñu dund ci bis bu demee dañoo war a takk saako boobu séddale ko ni ñu ko war a séddale léegi nag li ci des mooy buñ miraasee ba pare nag kër ga moom comme ni nga ko waxee dégg ngeen bu fekkee ñëpp jàppandir pour ñu génn ñi jéem a xam ne ñii ñëw moom lii ku ne jël na sa cër waaye nag la ci des nañ ci dëkkeewaale ba ku leen mën a génn rek génn kon tontu boobu laaj boobu leer na nañ macha allah ñu ngi ci xaarit darsu boo xam ne pour gën a leeral la mu nekk mbir moo xam ne léegi jamono jii ci tollu sax amaana dafa bëri waaw dafa bëri kenn xamul kenn xamul daal waaw loolu léegi laaj boobu moom romb nañ ko léegi dañuy jàll ci beneen laaj mbokk mi moom ci wàllu wirde lay laaj xamaana jigéen la nee na borom këram moo ko joxoon wirde ci misaal léegi nag borom këram dem na ba jógee fi nee na ndax pour war na mën a dem yeesu jiyaat ci keneen nee na loolu war na mën a nekk wala warta mën a nekk ci moom loolu lay laaj macha allah macha allah Ablaye ñoo ngi si darsu bu mu neex nag tariqa bi moom mbir la moo xam ne sharia bi neex na waaye tariqa bi neex na moom waaw nag yàlla def loolu sunu sëriñ Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ndax lim ñu indil dafa leer koo xam ne ku ko xamul rek yaa si nekk di dute waaye ku xam li Cheikh indi di nga xam ne aynu sharia la waaw Cheikh léppam sharia la comme nag mu ngi noonu Cheikh moom lem la mu ngi si duggee rek mbal na mi doy waar waaye nag tariqam bi moom istisa bil kitaabi wa sunna tariqa bi lépp tariqa bi alquran la lafzan baat ak baat jumlatan wa tafsila kon lu si waaye di teg rek da nga ko war a teg bi shariati wa sunna amul lenn lu si bakkan benn yow nga bañ koo xam wala ki la ko jox xamewu ko moom ni tariqa bi mel moo si ne wala boog yow mi ñu ko jox nga ñàkk yitte ndax dafa am lu waa joxoon maa ngi ñëw de waaw ndax yàlla loo xam ne moom foo si duggee muy noonu nee na tariqa bi ci la ko jox ak yow mi ko jël yéen ñëpp yéen a yem ala haddi sawa ndax ñëpp taalibe cheikh ngeen benn kilifa bi mooy Cheikh Sidi Ahmada Tijaani moom mooy kilifa yi ñëpp kon yow mi bis bi nga ko jëlee si muqaddam bi mu jox la ko xaaliyan rek na la xam ne li ko war mooy li la war moom kay mooy bax ak problème ak cheikh la yow nga continuer jege cheikh kon mu des li nga laaj soxna si nga xam ne muy soxna muy góor dañ koy tontu ñëpp bokk si muy góor ak jigéen képp koo xam ne nii ki la joxoon tariqa bi jógee na fi tariqa bi jógewu fi waxu tariqa tijaan wirde rek la wax waaw werda mooy tariqa werda bi mooy lépp ndax werda bi ak wasifa moo tax ñuy jëlli
du tariqa bi aynu tariqa bi mooy aynu werda wal wasifa ndax ñaari mooy fondation tariqa bi tariqa bi ñetti ponk la am al werda bi ñu def suba ngoon wal wasifa bi ñu def ñii di ko def suba ngoon ñii ko def suba kese ñii di ko def benn waxtu ki la yéemaam mu ngi ci dëggam ak lan xadratul jumaa yi mooy ponk tariqa bi te ponk yooyu mooy al islam wal iman wal ihsan yëf yi sëñ bi bu jéemu dafa yaatu waaye werda wi kii jël tariqa bi ñëw ne jox ma tariqa bi jumlati tariqa la si namm boo ne ko jox ma werda wi sañul laa jox werda wi bàyyi wasifa bi sañul laa jox werda wi wasifa bàyyi xadratul jumaa bu la ko joxee ñëpp si yow donte Cheikh Sidi Ahmad Tidiane bi mu koy jël bi ko maamam di jox naan ko bàyyil jamii ay mbaa li nga jàppoon werda moo jiitu mu def ko téeméeri at ak lu teg kon astaghfirullah foofu ngeen baal mu def ko 1 an ngeen baal maa ko mu def ko 1 an di ko werda ba maamam feeñu ko jox ko wasifa ak tubaar fakale si topp yëpp waaye na nga xam ne wasifa ak werda kii ñëw tàllal loxoom si muqaddam bi tàllal ko sëñ Mamour Ndiaye wala tàllal ko sëñ Thiam wala tàllal ko muqaddam bu ko ne wala mu tàllal ko Baye Ablaye Touré bi mu ko koy jox la ko joxaale jumlatan mboolem awraat yi nga xam ne mooy awraatul lazim mu des awraatul ixtiyaar yi nga xam ne dalay coof dalay sopp nga def ko mu bañ laa sopp nga bañ ko def ku mel ni ahzaabul awraat ak yi si ajoog yooyu ak yeneen awraat yi ne si tariqa bi ki nga xam ne kon jël na tariqa bi si muqaddam bi ko jox yàlla dogal muqaddam ba nelaw yeeslu gi may dem yeeslu kooku machi am la moom coobareem la waaye du farata si tariqa bi rek laa bëgg a tontu macha allah yeeslu ga ngay dem yeeslu yi ndax liñ la jox kay ki la ko jox moo fi jógee waaye liñ la jox mu ngi fi di est-ce que boobu sëriñ bi la jàngal alquran masalan bu faatoo da ngay dem boog ne xaaral ma dem seeti beneen sëriñ dalewaat ba déedéet du ko jar kon ki jël tariqa bi si muqaddam bi nelaw yeeslu gi day am nañu ko def ngir ifaul ahd matal kóllëre la si ki la ko jox ak njabootam loolu moom la ñuy def ifaul ahd boobu waaye du nastu tariqa bi kooku moom dafa am lu la si boole am lu la siy génnee li la si boole yaa koy def li la si boole yaa koy def ba nekk si li la si génne tam yaa koy def ba génne si kooku kenn mënu la ko def loo waaw leer na kon daal ci gàttal ki jël tariqa bi moo xam jëkkëram moo ko jox wala muqaddam moo ko jox moo xam xalifa général comme kilifa bu mu mën a doon si tariqa bi bi mu ko joxee yàlla dogal mu nelaw moom kooku moo nelaw waaye tariqa bi nelawul de werda bi nelawul wasifa bi nelawul yow kay yaay def lu tax wasifa tariqa bi bala fi doon tey continuer wa illaa nga def si lu tax mu dëj la fi ba foog nga ànd ak moom yal nañ si yàlla boole bi jaay sallallahu alayhi barke Cheikh Sidi Ahmad Tidiane leer na bu la neexee mën ngaa tëj de alhamdulilah macha allah kon tontu bi leer na mbokk yi day ñu ko sëriñ bi tontee kon lii dem moom ci nit ki la nekk waaye lii nga jox moom demut waaye comme ni nga ko waxee sa coobare bopp lay doon yow kala joxoon ngir da jógee fi nga dem yees lu ci keneen waaye du càggin ne lam la yeesal noonu ka dee dafa dem yóbbaale ko de mbir mi mu ngi fa woon yow yaa demoon pour yeesal ko leer rek kon boobu tontu leer na macha allah tonti rafet na trop kon daara ji ñi ngi am contentement bu baax a baax chaque jour day gën a neex chaque jour muy gën di rafet waaw chaque jour muy gën a neex chaque jour muy gën a rafet te du dara lu dul xam-xam kese waaw comme buntu tariqa bi waaw comme buntu tariqa bi waaw ma jox la incha allah kon Abdallah laal ko buntu tariqa bi waaw itam dafa bokk si daara ji waaw danañu ko def balaa ñu laal ko incha allah waaw dañ si benn doonte ñaar ñu xool ñu ko bokkal ñu waxtaan bi fukk tariqa bi waaw fukk tariqa bi moom moo ñu intéressé waaw weer la sa kanam sa gar naaj waaw yokk doy weer la wala waa dañu ñaan ay question yoo si daje rek ñu laaj ñu kon wala ci man ci ma nekk so bi yàlla waaye dañ incha allah to la koy suru wala ñu weer la sa kanam sa ak ngaay waaw lay wax ñu na dañu dal nit waaw wala ñuy weer ko fekk wala weer la fàtte ci la ko ko muy ay point la yoo xam ne dëgg bi dañu tariqa la dëgg bi dañu tariqa la naa ne ñu dëgg bi ñu ngi dal ak kursi ñëpp kay waaw ñu ngi dal kursi suñu mbokk jigéen ñi nag incha allah danañ si def fàttali ko incha allah si def kon benn bis wala ñaar xalaat da nga war a incha allah incha allah
macha allah loolu moom yàkkamti nañ ko te lu war a mën a am la comme dëkk bi moom dëkk tarixa la dina leer toujours ñuy fàttali ñi nga xamante ne ñoo téye kurus yi ñu xam toujours ñu leen di fàttali mbir mi ak ni mu demee ndax fàttali dina jëriñ kon ñi amaat contentement bu baax a baax di ñu ñaal yàlla lépp luñ fi wax muy yàlla def ko yiw sotti ko ci dëkk bi yal na yàlla def ko yiw sotti ko ci réew mi yal na yàlla nangul ñi yal na yàlla nangul ñi yal na yàlla nangul ñi may ñu dégg ak topp ci barke alquranu karim yal na yàlla may ñu mucc ak mucc la yal na yàlla may ñu mucc ak mucc la lépp luñ si jaamu yàlla mu néew mu bëri yal na yàlla sotti ko yal na yàlla def ko yiw sotti ko ci ñëpp yal na yàlla barkeel ne yàlla may ñu dund gu teey may ñu xam-xam bu bari te barke may ñu alal ju bari alal joo xam ne bu mu yegg ci xol yi ne yem ci poosi rek ñu ngi koy ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi di ko ñaanal koo xam ne yëpp mboolam koo xam ne yaa ngi ci réew mi ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax daal di tënk foofu waxtaan bi suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu